xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître Alioune Sall di kenn ci avocat Farba Ngom yi ginnaaw bañ auditionné waatee client bii di Farba Ngom kookee dafa génn dal di yuuxu ndam ne par la force justice réewu Sénégal dina bàyyi kii di Farba Ngom si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di maître Alioune Sall ne avant tey ñuy daal di auditionné client bii di Farba Ngom ku njëkkoon a auditionné du kenn ku homme d'affaires bii di Tahirou Sarr te ne kookee ginnaaw bañ koy auditionné jëmale ko ci détournement de deniers publics bu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA ne kookee daal dinay andi papier yuy firndeel que ne moom ak Farba Ngom dañ doon ànd di seex akub business te ne papier mu daal di andi daal dinay firndeel que ne moom ak Farba Ngom luñ seq ci business xaalis boobee wees na 150 milliards yi nga xam ne moom lañ koy daal di toppee ci biir pôle judiciaire et financier waaye daal dinay toll ci 250 milliards yoo xam ne xaalis la bu lew bu jaar ci diggante moom ak client bii di Farba Ngom waaye tamit ne kii di Tahirou Sarr yamut si li ni mel ndax daal dinay andi yeneen papier yu firndeel que ne état bu Sénégal moom moo ko yore lu tolloog 600 milliards de francs CFA nee nag kii di Tahirou Sarr naka la ko état bu Sénégal mun a yore lu tolloog 600 milliards de francs CFA ba noppi di ko tëjee ci 125 milliards de francs CFA nee nag lu leer ba am moom mooy que ne témoignage bi nga xam ne moom la homme d'affaires bii di Tahirou Sarr daal di amal daal dinay innocenté client bii di Farba Ngom ndax ne kookee laalewut taqewut ci benn coowal escroquerie de détournement de deniers publics te ne kii di Tahirou Sarr daal dinay andi preuve tey waaye tamit kii di maître Alioune Sall daal di woyal ne sëgam tey daal dinañu auditionné dans le fond seen client bii di Farba Ngom ñoom suba dinañ daal di dugal akub demande de liberté provisoire ci bi nga xam ne nee nañ léegi yoonu réewu Sénégal amul sañ-sañ daal di téye ba tey kii di Farba Ngom ci biir kaso bi ndax ne léegi lépp leer na preuve yëpp daal dinañ koy dajale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.